عليكم من كل قلق سلام ضيف القلق لا يطول ليالي عليكم من كل قلق سلام ضيف القلق لا يطول ليالي نوره أول الوجودان فهو أصل الأصول والأنجال عليكم من كل قلق سلام alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamun ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngeen déggee lii ngeen xam ne xew-xew bu mag ñëw na muy conférence bu jigéenu xadara Sara Jaxaay bi ñu amal le 16 mars 2024 ci ndigalu Baye Amadou Camara ren di première édition. conférence mi ngi amee terrain Sanjiba à face kër Baye Amadou Camara ki ñu koy defal di suñu sëriñ Mawlaaya Baye Demba Si thème bi mooy kersa. bés bi ñu ngi ko dara jëlee yaa Assou Mbaye bu Baye Ousmane Dieng yaa Siga bu Baye Demba Si yaa Aïda bu Baye Modou Gueye yaa Sali Thior bu Baye Doudou Thiaré rakki bu Oustaz Mamor ak mboolem waa cuisine zone Gamou Jaxaay ku si mel ne Maguette Diop mère Kiné Bakhoyokho Binta Anne ak mère Issa Ba. ginnaaw loolu bés bi ñu ngi ko parrainé ku ci mel ni Baye Lamine Ndiaye grand Pape Sow ak Babacar Diouf Sara. Baye Barhama Abdullahi Allah Allah Baye Barhama Abdullahi Allah Allah Baye Barhama Abdullahi Allah